asalawma am na lu fi xew man dinaa ko wax ndax Tabaski ren bi daa nara neex fay baaboog ñaari jabaram awoog ñaareel ndeyey awo mamey ñaareel wuy ko feri doom ja Mamor Fatoy jabaram xoolal moom da koo ragal Ali jaajate ñee kër gi moo taxit xoolal kenn ñi meewu ko yow Moustapha yaay géwël kër gi defal lu la neex Tabaski ren gi daa nara neex SSP TV fa lay xewe sama tata jommi na lan la yow la ñuy waxal lu xew lu xew lan la ay man tuma fi man dara man sa dara kii lu xew lu dugg da am ku dugg fee xam nga yow da nga duggoon fii man léegi dama doon nelaw baba ay man sama moom moo fi duggoon tanga li yow yaa duggoon fii ku ma mbaxane mi ay waay Samba ku ma mbaxane ay mi waay Samba moom mbaxana mi kii moo ko moom mbaxana mi kër gi taxaw leen mbaxane bi sama mbaxane la nijaay yaa ma mbaxane bi di yow man fan ngeen ma bàyyi may nelaw fan ngeen ma bàyyi may nelaw kon yow nijaay yaa fi déet fan ngeen ma bàyyi may nelaw damay xaru waaye damay xaru ko caga bu ma fontoo de nga ma damay xaru dootul yow nga jël sama mbaxane dugg ak moom ci néeg ba pare naan damay xaru papa man ñii ñoo ànd sama karaw yi gis ngeen ko yaa ngi ñan mbaxana mi fi leen ko fekk te démb ngay tëdd moom nga tëddaale papa waaye man fii laa tëddoon ci néeg bi nelaw jaamu yow yaa violé sama kii bi nijaay lii sa mbaxane bi la nijaay maa ko moom maa ko solo tëdd fii di nelaw yow yaa violé sama tànk sama mbaxana wala fi taxawal seex kii bi amul dara du ko caga la ba jabar jee ko wàllu caga may ma sama yow jàmm nga jaar sa jabar di wàllu yow doo wax xamul naa di ngay kataane ay yow gone gi yaa ko ci waxati ko rek dina ko xamal wala nga ko c'est fini papa da ngay yëkkati papa da ngay yëkkati dama lay nokk de bu ko doon bi dañ defante yàqu bay bëgg a dee soo ma fekkee ci biti di nga xam man la wala yow ngay jël sama mbaxane dama jël papa doo dem waay doo dem waay doo dem papa ndaw dem na waay papa sa ndaw yaa ko jël waay sama tànk sama tànk lay tay ci gat de Ben, kenapa boleh? Nala yo? Kombi? Hah? Kung mbaxane mi?
mbaxana kenn rek moo ko wax ci non lii du dëgg léegi mbaxana kese dafa jot jot ah yow waxoon naa démb bi ngay def kër dem nekk fi ñoom def lu ay daa bàyyi ba nga dem si kër te xamoo ko fi dugg defuloo dara yeggul sa kaw non kër gi manque de sécurité bi fi nekk ak ñi fi nekk ñëpp ma yaakaaroon ne kër gi ñoom dinañ ko xool noonu c'est pas possible faaw wut gardien quoi di wóor yow xam nga ne noppi dégg dégg nga bàyyi jot vraiment naa leen jëndi ñu gardien bàyyi ko fi dégg mu lay siiw te xaaral ma dégg non asalaamaaleykum am na lu fi xew man dinaa ko wax ndax Tabaski ren bi daa nar a neex fay ba boog ñaari jabaram awoog ñaareel ndeyey awo mamey ñaareel wuy ko sey doom ja Mamor Fatoy jabaram xoolal moom da koo ragal Ali jaajate ñee kër gi Baye Baba Baye Baba waaw. foo nekk kaay waaw moom. ça va non. gis nga ah. moom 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 kay kon da ngaa yëngu jox. man yëgu ma ne la waxuñu la dara. waxuñu ma dara rek comme que kër gi amatul sécurité ok si soxna wax na dara parce que fii démb li fi xew démb man de bi ma dawee sax di ko wër yuuxu yi moo ko fekkee daf maa jaaxal trop. waaw moo tax fekk naa ko muy jooy ah. yow moo tax nag comme que kër gi amatul sécurité léegi waaw yaakaaroon naa ne su ma def bàyyee yow di nga doon sécurité kër gi xam nga man damaa di tëdd jóg di ñu nelaw génn te yëgoo damaa tëdd di nelaw yuuxu yi laa dégg moo tax ma daw ba may moo tax sama ma xam ne boobu ba léegi maa ngi koy wër xaw ma woon ne sax sa néeg bi laa ko bàyyi. moo ko bàyyi ah maa ngi jégalu de. léegi dama doon wax ni kay waaw sécurité waaw faa moom koo xamante ni mooy gardien kër gi pour mu am sécurité gardien yow lan moo tax nga bëgg a gardien. parce que yéen wóorul la yéen ñëpp a ngi si kër gi nit dugg fi ba génn tey wóole bi xam nga dañoo tàmm ñu añee ba pare ñu tëj suñu néeg man fii laa tuddoon néeg bi dafa xawoon tàng ma tëdd fii féexlu ma féexlu ma xaw a xool loolu moo indi lii yëpp. waaw moo tax ma wóor gardien loolu yëpp jaru ko comme ñun ñoo fi nekk. jàll ñu ni ñeen la nañu waxtaan ñun suñu biir wala ñu koy lijjantee ba dootu fi amati. xam nga bu ñuy tëdd ñuy tëj buntu yi. waaw léegi xam nga gardien dana arrangé keneen ak keneen boo leen nelawati après mu mën a garder kër gi yow sa arrangement doo nga xool de. amul problème. salaamaaleykum gisee gardien. maaleykum salaam. salaamaaleykum. maaleykum salaam. ça va. ça va. yaa ngi si jàmm. ça va maa ngi si jàmm. wala wala tànk. man de dama jógee yëngal dox ñëw doon wut si liggéey sonn trop ñu yebal ma fii ne ma am na ku fi nekk kuy wutalaate liggéey ma bëgg ngeen jàppale ma trop loolu leen ma liggéeyloo rek pare naa pour liggéey. man mii maay utalaate liggéey te utalu ma. déet dafa laaj ko liggéey ba pare. nit da nga koy jàppale. yow xamewoo ko de. man bañu ma dara loolu leen ma liggéeyloo rek pare naa pour xam nga liggéey. àdduna da ngay fàttaliku yow buñ la jàppale woon doo taxaw fii wax. kii man maa ngi utalaate liggéey te utalu ma ko kii wóorul ma ko de. per oui looy liggéey. man bañu ma dara loo ma liggéeyloo rek pare naa pour liggéey parce que sonn naa trop sécurité mun naa ko liggéey kay. def nga formation sécurité. sécurité def naa ko kay def naa ko waaw yàgg naa si trop. mooy Sénégal pare naa pour liggéey nit ñi dañuy am dara am seen diplôme te mënuñoo am liggéey léegi nga bëgg ko xañ ne te sax ba léegi maa ngi lay wax waxi gardien. waaw léegi da nga koy jël. mu koy jël comme maa moom du nekk ci kër gi de. jëmm ji maa moom du nekk ci kër gi. déglul bàyyi sa sécurité gi nga nekkee. yow yaa nekk yow yaa demoon gérer kër gi ba pare bëgg mbir mi ñu gardien. waaw
xoolal kii di mel ni fel nga ne da nga koy jël mais pare naa pour liggéey lépp loo bëgg rek pare naa pour liggéey la. est-ce que su ma la waxee samay principe bi moo ko respecté woon. loolu la waxal ma dégg. ma lay toogloo fi ma la war a toogloo nga toog fa gérer ma sama kër bu kenn dugg bu kenn génn. loolu kase. waaw. yemb na. ok léegi ñaata ngay fay ko par mois. man loo ma jox baax na. non déet da ngay wax rek parce que. xoolal bii mooy 5 mois def na 5 mois mooy wut liggéey mënu ma ko. yaa ngi def waxal liggéey. loo ma liggéey loo rek dama koy liggéey loo ma fay yëkkati ko teg ko sama loxo rek baax na. il faut que nag yaa ngi def erreur nag Mor. nga téye sa làmmiñ gàttal say tànk te yam fi ñu lay yem. présenté waa kër gi ba pare kii du fi toog de. yow day toog day liggéey. yow yaa ngi toog si kër gi bu ñu nelaw kii du fi toog dafa dugg di génn kii du fi toog. moo amul sa kër gi. waaw léegi nit ñi dañuy dugg si kër gi di génn te kenn du leen gën ñoom fi laa leen bàyyi woon am ko dugg sama nekk soxna ba daw génn te kenn gisu ko léegi man dama lay gàttaloo kër ñoom bëriwul famille la mais bëriwul moom sama grand dafa nekk ak ñaari jabaram ak benn doomu ak man ak sama jabar. waaw léegi kër gi nga may gaare ñoom boo après dinaa la woon nga xam ne léegi bu kenn dugg bu kenn génn. bu kenn dugg bu kenn génn. ok soxla woo ko dugg soxla woo ko génn. bu kenn génn ñoom demuñu fenn ñoom bu génn di am man maay génn kër gi. yow tëddal rek yow nelaw boo tëddee nelaw kenn dugg kenn génn. loolu kese. loolu kese jër na. ok léegi si dinañ la wan fi ngay installé wu après nga mën a toog. ok léegi mën naa commencé léegi wala. waaw bu la neexee tamit nga bàyyi ba demee incha allah. ba demee suba. waaw suba fajar teel. sa fajar nga ñëw boo xëy see tamit nga toog da ngay fanaan fee sa 15 heures nga dem sa kër. loolu kay merci beaucoup kontaan naa man loolu laa bëggoon. léegi chaque fin de mois naa la fay 200 000 ok léegi mën nañ def noonu wala ngay toog continuer wala ngay bàyyi. déedéet bu la neexee sax ma toog léegi bu la neexee. bu la neexee léegi ma toog bu la neexee mu bàyyi ba suba ma ñëw fajar teel ñëw. waaw kon bàyyi ba suba. ma bàyyi ba suba ma ñëw. yéeme na. ok am problème léegi yow dara merci kontaan naa rek. waaw ok merci suba dinaa ñëw dinaa teel a ñëw fajar teel. merci waay incha allah ok. comme si au moins. asalaamaaleykum am na lu fi xew man dinaa ko wax ndax Tabaski ren bii daa nar a neex bay baaboog ñaari jabaram awoog ñaareel ndeyay awo mamey ñaareel wuy ko sey doom ja Mamor Fatoy jabaram xoolal moom da koo ragal Ali jaaja dañee kër gi moo taxit xoolal kenn ñu meewu ko yow Moustapha yaay géwël kër gi defal lu la neex Tabaski ren gi daa nar a neex SBT bi fa lay xewe